alhamdulillah jazakumullahu xayran indiwaat nga laaj bu am solo lool boo xam ne xam naa moom it mat na bàyyi xel mooy gàmm gi ñu wax te moo di màggal juddug yonante bi sallallahu alayhi wa sallam naka lañ koy defee niñ koy defee nag yaatu na lool te moo di lépp loo xam ne lislaam nangu na ko rafetlu na ko lépp loo xam ne lu ñuy jaamoo yàlla la lépp lu ñuy sàkkoo ngërëm ci suñu borom loolu manees na ko gàmmoo loolu jàng naa ci ñaari bayit yoo xam ne benn bi Sëriñ Tuubaa def ko mu nekk ci jazbul qulub benn bi alhaaji Malik si def ko radiyallahu anhuma te moo di taazimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati bi hisdiyaadul minnati li muxlisin muawwami mu ne màggal ga nekk jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te képp ku ko defee ci sunna si ko Sëriñ Tuubaa dafa jàpp ne moom ci boppam sunna la te ci sunna lañ ko war a defee loolu moom doy nañu sëkk ñun ñi nga xam ñooy taalibe yi ba dëgg yàlla waruñoo dugg ci débat gàmmu ñii nee nañ bidaa lañ wala nangam lañ ndekam Sëriñ Tuubaa rek d'accord na ne gàmmu daal di ko defee ci sunna tey d'accord na ne moom daana gàmmu te ku ko xam ne dara rey bidaa du ko def loolu doy nañu waruñoo dugg ci débat boobu xam naa buñ ciy dugg di ci wax ci wàllu cadre xam-xam ak leeral nit ñi rek la waaye loolu doy na ca sëkk Sëriñ Tuubaa ne képp koo xam ne yaa ngi koy gàmmoo ci sunna day loolu daf ñuy wommat jëme ñu àjjana yaquduna lil jannati tayit bi hisdiyaadul minnati dolliku xéewal daf cee nekk waaye kan la mu ne li muxlisin ñeel aji sellal mu awwami koy aji màggal képp koo xam ne danga màggal guddi googu te ba nga ko màggalee da nga koo sellal te defee nga ko ci sunna Sëriñ Tuubaa andi na ñett bu njëkk bi mooy na nga màggal mooy kon bul fo bul taxawaalu bul def leneen na nga màggal ñaareel bi mooy màggal gi nanga ko teg ci sunna mooy lépp loo xam ne loolu islaam nangu la yaa xam da nga ciy woor da nga ciy jàng ay xasida da nga ciy def ay salaatu ala nabi da ngay jàng alquran da ngay def ay julli da nga ciy joxe aw ñam lépp lu ñuy sàkku ngaram rek loolu ci sunna lay dugg ba ca tegu mu ne nanga ko sellal nanga ko def ngir yàlla bul ko def ngir puukare Alaaji Malik bayir boobu ñu jàngoon mu ne dama ne dem leen ngeen a gàmmu ji màggal ga nekk jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee nag du ngeen ci def lu xaraam mbokk yi ci ñaari point yi ñaari bayit yi lu am solo am na ci mooy kon ndeke gàmmu du ay caaxaan du ay farax-farax du ay daje du tourisme ni ku rek loo xam ne affaire mbooloo la wala nangam waaye lu ñuy war a def ko ci lu lislaam gërëm ba noppi def ko ngir jëmmi yàlla kon nag bu fekkee dañuy gis na ñoo xam ne nee nañu dañuy gàmmu dajaloo ci ab baas di coowaloo góor ñi ak jigéen ñi jaxasoo lañ fay waxit kenn du mën a ràññee lan la wala ñoo xam ne dañuy def seen tànt ba am gudd ñu defen dañuy màggal yonent bi ñu nekk di wax seen waxi bopp wala ñuy wax waxi politique wala ñuy wax waxi leneen loole day du dugg ci biir faaw rek dañ koy def mu tegu ci sunna jàng alquran jàng ay xasida labirante bokk na ci gàmm niñ ko mën a defee tamit mooy fexe ba gàmm gi bu ñëwee ñu fàttali ñu jikkoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam masalan ñu jël lewet gam lewatoon leeral ko ba nit ñi mën a lewet mën a ubbi seen dënn yonent bi danaan waxtaan ak ñu dul ay jullit ñu dugg ci biir jàkka ji ñu toog di waxtaan donte ñoom duñu ay jullit déggoowuñu nanguluñu yonent bi teewul yonent bi yaatu dënn ku toll ne da leen doon déglu gis nga waa Qurayshin ba ñuy def ak moom accord yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ noppee di bind accord ba Seydina Aliyu daal di bind ne lii de mooy li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam déggoon na ko ak waa Qurayshin ñu ne ko nanguñu loolu effaceel nanguñu ko ndax buñ nangoon ne ab yonent la kon duñu xeex ak moom bindal rek ne lii mooy li Muhammad juboo ak waa Qurayshin nga ne Seydina Aliyu dafa mel ne ku xaalu ne moom loolu mënu koo far kon la yonent bi Muhammadun rasulullah loolu moom dëgg la moom du ko far
nee ñu yonent bi saa ne ko won teg ci sama loxo ma xool mu ne ko mooy lii yonent bi effacer ko boppam xam na ne moo nekk ci dëgg waaye comme day négocier mu nangu loolu ba mel noonu alxuraan dana waxee noonu wa inna wiyaakum la ala hudan aw fi dalalin mubin te ku ne xam ne julli ñi ñoo nekk ci dëgg ñëw leen ñu débat mën naa am ñun wala yéen am na ku ci nekk ci dëgg am na ku ci juum ñu débat ngir leeral loolu te ku ne xam ne amul sikk sàkk ne l'islam mooy dëgg kon mën nañoo waxtaan ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu daa yore këram ni mu daa yërëme ay jigéenam di foow ak ñoom ku ci ay mu dem taxanal la ku ñu dagg ndawal mu ñëw di jàpp nekk ca taal ba di leen ëffal di leen jàppal te loolu góor gu ko defoon tey ñu ne da ngaa ñàkk fayda te noonu la daa def daan leen dimbali waa këram ñooy nettali ne mus leen a gëdd mus leen a woon kanam gu ñàng lool musuñu koo toggal dara mu ne ñam bi daa saf xorom wala dafa naqari wala dafa taay wala da ngeen a naaje wala ñu fóotal ko mu ne fóot mi surtout jàmbat yooyu wuteeg suñuy góor léegi nga xam ne heure bu ñu joteeg seen soxna seen intérêt personnel la léegi ma fóotul surtout da ngaa bu dee njóobeen la mu ne da ngaa yéex a yekk añ bi dafa saf lii lu tax nga togg li loolu ci la ñuy xuloo néewaa na nga gis góor guy xuloog soxnaam ñu ne luñ jotee wala mu fase ko mu ne dadul yeewu fajar di julli wala dama ko tere meesu mu bañ wala dama ko tere imaayu yooyu daanaka seen yoon du ca nekk sallallahu alayhi wa sallam manes naa fàttaliku ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën a jéggaleem xanaa buñ la koy nettali day bari manes naa jàng ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jokk ak mbokk ni mu ko fonke woon kon côté boo mën a jël ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën nañ ko fàttaliku loolu ñu jublu ci gàmm ngir julli ñi mën caa roye kon nag lu am solo la nit ki bu demee ba jóg ne day gàmm ci mu xam ne du wàllu puukare du wàllu ay dem ak dikk du wàllu wëree taxawal di wàllu nangam waaye gàmm màggal guddig yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñiy wax ne gàmmu dëgganut nangam waaw am na gàmm yoo xam ne day boo ko seetaan nga xam ne gàmm gii moom wax dëgg yàlla dëgganut ndax lañ woote ne moom la ñuy def ak lañ fa nekkee loola wuute na lool kon ngir gàttal tontu bi rek naka la ñuy gàmmoo jàppal ne gàmmu daal Sëñ Tuubaa jàngale na ko ci baytam boobu bu njëkk bi mooy na nga màggal ñaareel bi na nga ko sellal ñetteel bi mooy na nga ko teg ci sunna loolu tamit noonu la ko Alhaaji Malick Si waxee dara lu xaraam bañ ca nekk góor ak jigéen luñ ca jaxasoo lu amante ay ren yu am ay nangam loolu lu mat a bàyyi xel la wallahu a'lam